xamante ne yëkkati na ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci kër gi nga xamante ne mooy Sen TV ak Groupe Futurs Médias dañu jàpp ne yooyu la kàddu nekk kàddu yu ñàkk teggin te war na mën a ñàkk ñu teewlu ko. maa am place bi wax si mbirum góor jigéen TFM. très bien Assis bal ba tàkk na borom Fuuta déggal Mamadou Mohamed Ndiaye seytaane bi nee na day jàppale sa Assis nee na Assis daa yëkkati kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko ci Sen TV ak Futurs Médias ay waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye nee na yaay daa dégg kedd yi Mamadou Mohamed Ndiaye yow loo waxut Imaam Ndaw amul ci àddina ci lu waxi reewande loo waxut Cheikh Béthio Thioune radiyallahu anhu ci waxi reew ci loo ko waxut ci waxi reewande amul yéen a jàq a wax ñàkk teggin doomu aadama yi rawatina Sen TV yéen fan yi lu ngeen yëkkut Ousmane Sonko jàpp Ndiaga Seck daa am mun leen a bàyyi bu ngeen déggee lu leen naqari ba nga fipp te chaque jour ngeen di wax nit ñi lu leen naqari da ngeen di encaisser sa force li Assis wax la Sénégalais yëpp wax dañoo war a yóbbu waa TFM ñëpp ñu defi dépisté leen yóbbu Sen TV ñu dépisté leen parce que da ngeen a bëgg a jël jàpp Ndiaga Seck ci tey ci Ousmane Sonko dañuy jël jàpp Pape Mamadou Mohamed nu ma ko ci wax kii ba Pape Cheikh Diallo tey ci waa TFM gépp jël jàpp Kader Diallo gi tey ci waa Sen TV gépp ngay saytaane naan da ngay jéem a jabulis yéen ku leen ndàq ci wax waxi reewande ci réew mi daa am Assis mënu leen ci moom dara mënu leen ko ci Assis feeñal moo leen di déranger ñaan Assis wax na wax ju ñàkk teggin yéen ñi ma ngeen a wax ju ñàkk teggin ñëm ngeen ko tere kenn yéen Sen TV ak TFM mën ngeen a tere kenn wax ñàkk teggin yéen ñàkk teggin foofu la sampu taatam lànk nanu dem ñu réew ñëpp Sen TV la ñuy waxee ba TFM ñu réew ñi ci réew mi ñëpp dof yëpp fa la ñuy waxee ngeen recruter seeni dof ak seeni fenkat